bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin arrahmani irrahimi maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin amin allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولقد اخترناهم على علم على العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم wa ridwanullahi taala ala ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yaa himmata sheikhi ighdiri lana bi hada almaghdari wal taxtifi bi nazratin taati lana bi zafari. assalaamu aleykum wa rahmatullah. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla may na ko lu musta may kenn mu def lu kenn musta def muy laylatul israa wal mi'raaj. yàlla ne subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil xaraami ila al masjidil aqsa allazi barakna xawlahu. jox ko may yooyu joxaale ko julli mu wàcc. yéeféer yi gën a tee mer, gën a tee jéggi dayo song ko nag daal di dem daaru natwa def seen réunion bu mag boobu. ñu ne nag léegi fokk ñu rey ko. mbiram baa ngi gën a yokk, li ñuy def yépp échoué na. fexeel nañ ko, tuumaal nañ ko, sosal nañ ko, lu ne def nañ ko, yooyu yépp dara marché wut. te mbiram maa ngi gën a yokk, rawatina nag rañaanam gii mu def nii bërki démb tax na daal nañ leen réunion ñoom ñépp ñu dajaf, amut kenn ku manqué. waa Xuraysh yëpp dajaf ci daaru natwa. bàyyi mu ne mooy assemblée bu xasaw boobu. ndax lu tax bàyyi ne dafa xasaw mooy lu tax ñu dajafa rek pour jéem a rey yonentab yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne yàlla daf ko yónni mu nekk yërmande njeel mboolem mbindeef yi. ñu ne du ko fi waxee nañ ko rey. ñu dajoo, ñu ne nan la ñuy def. am kenn ku jóg taxaw ne li ñuy def daal mooy nañ ko takk ci gëléem, takk bëtu gëléem yi, takk ko moom ci boppam, takk gémmiñ gi, dàq gëléem gi mu dugg ci àll bi. dana dal ci ay garab ak daleeg yeneen i rabu àll ñu lekk ko mu jeex. am kenn ku jóg ci ñoom màgget, ñoom xàmmewuñ ko sax, ndekete Iblis moo jël melo màgget dugg ci seen biir réunion bi. mu ne leen déedéet, loolu du pexe de. yonent bi dafa ànd ak leer. su ngeen ko takkee ci gëléem dana am ko gis rek ak leeram gi mu yërëm ko tekki ko, su boobaa dafay rëcc. seet leen beneen. am keneen ku jóg taxaw ne nañ ko posone, nañ def poson ci lekk rek jox ko mu lekk ko mu dee mu jeex. màgget mi jógaat taxaw daal ne déet, poson bi moom dafa am ay saxaba yu mu àndal, léeg-léeg balaa moo lekk sax ñooy jëkk a lekk. kon su ngeen ko defee poson ñu jox le ko saaba yi, su saxaba yi lekkee kenn dee dafay mujj rëcc, te loolu wóorut. seet leen beneen pexe. abu jahlin jóg taxaw ne ko mag mi yaa bari mën-mën, yow lu ñu wax rek nga ne du loolu, lu ñu wax nga ne du loolu. yow nag waxal lan mooy sa pexe yow. mu ne xam nga nan ngeen di def, da ngeen di jël giir gu ne, fukki giir moo nekk ci biir Xuraysh fi mu nekk ne. giir gu nekk jël leen fa ñaari ponkal, jox leen ay jaasi, ñu taxaw ci mbedd Màkka yi. su yonent bi génnee rek ñu caw ko jaasi. suñ ko cawee ñeneen ñëpp yëg loolu, yuuxu, ñëpp ñëw tamit, ñu ñëpp cawandoo. su ñëpp cawandoo, bani Haashim duñ mën a laaj kenn galak, waaye danañ booloondoo waa Xuraysh yëpp jox galak waa bani Haashim. amul benn giir bu ñuy wax ne moo ko rey, ñëpp a ko reyandoo. su boobaa ñu noppalu ci mbiru Muhammad. Abu Jahlin ne ko mag mi yaa bari mën-mën, waaye wax nga dëgg, lii mooy li war. ñu daal di woo waxambaane yi nekk biir Makka, jox leen ay jaasi, mooy yéeféer yi. ñu taxaw ci mbedd yi, taxaw ci
koñ bu nekk rek ñaar taxaw fa yor jaasi. loolu la ñuy waajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la alxuraan di nettali naan is yamkuru bika allazina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yaxrujuuka wa yamkuruuna wa yamkurullahu wallahu xayru makirin. fàttalikul yow yonentu keroog bi nga xam ne dajale nañ ci seen assemblée boobu pour nërmal la, pour toroxal la, pour ray la, pour génne la sax màkk. bul ko fàtte. ñoom nag ña ngay pexe waaye man yàlla man it maa ngi pexe te man maa leen dàkk pexe. kon ñoom seen pexe yàqu na ndax yàlla ànd naa ak yonent bi di ko pexeel, kon ñoom seen pexe yàqu na. Iblis nag nekk mag mu mag nekk ci seen wet ne leen tey maa leen di dimbali, maa leen di aar, maa leen di jàppale tamit ci liggéey bi. nañ fexe ba rey yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu def noonu. fekk na jamono bu nekk rek Jibril daan na indi gént di wan yonent bi benn dëkk boo xam ne dafa am ay gàncax, am ay tool, am ay déeg, te nit ña fa nekk seen kanam yi dafa leer wuuteek waa Màkka ñi sa am seen kanam yi dafa lëndëm. ndax ku bañ yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa kanam mënut lu mooy lëndëm. ñële nag ñoom dëkk bi mu koy wan ñooñu seen kanam yi dafa leer. yonentu yeew saa yeewoo rek dana woo Abubakar ne ko man daal am na benn dëkk bu ma Jibril di wan ne foofu mooy suñu dëkk gàddaay fa lañ war a dem, waaye dëkk boobu daal jaaxal na ma, xàmmeegu ma koy ban dëkk la, waaye la fa nekk lépp wan nañ ma ko. Abubakar di jooy yu métti. yonentu ne ko lan la muy jooy bañ a tontu. yonentu ne ko dangaa bëgg ànd ak man su may dem, yow laa tànn, yow la ma yàlla tànn loo maage way ànd. Abubakar daal di bàyyi jooy, génn nag daal di daw, wut na ñaari gëléemam, wut na ay mbuusu tàndarmaam. jamono boobu frigidaire amul màkk, donc nit ñi suñu rayee yàpp nan lañ koy dencee, dañ koy lakk ba mu wow, ñu weer ko ba mu wow, ñu denc ko. moom la mag ñi di wooye seel. Abubakar defar lu ci lu bari, ay yàpp yu wow indil garde ko, wut tamit mbuusu xaalis garde ko. moom ma ngay préparer tukki bi xaat sallallahu alayhi wa sallam pour ànd ak sallallahu alayhi wa sallam. benn bés yonentu woo ko ne ko seetal ma ci biir Makka ak li ko wër ki nga xam ne moo gën a xam diggante Makka ak Madina, diggante Makka ak Yasrib. seetal ma ko diggante fii àll bi yépp ki ko gën a xam, demal seet ko. Abubakar di seet ba gis benn waay bu tudd Abdullahi ibnu Warayqit mu indil ko yonent bi. ñëw nag ne ko seet naa nag waaye gisuma jullit, kii ma gis ni ab yahud la. yonentu ne ko seetloowuma la ab jullit bu xam yoon bi, dama ne la ki gën a xam yoon bi kan la. mu ne ko kii la. boobu yonent ngay jàngale ki gën a mën rek moom lañ war a jiital, waaye duñ jiital ki bokk ak yow, wala ki nekk ak ki bokk ak yow baay, wala bokk ak yow ndey, wala bokk ak yow diine, wala bokk ak yow askan, waaye ki mën liggéey bi kooku lañ ko war a jox. moo tax tubaab yi di wax naan la personne qu'il faut à la place qu'il faut. loolu la yonent bi jàngale keroog sallallahu alayhi wa sallam. dundam gi yëpp jàngale la. mu ne ki mën xam yoon wi kooku la ñuy ànd. mu woo Seydina Ali mu ñëw mu ne ko waa Màkka yëpp seen alal gi man lañ ko dénk. seetal loolu. xam nañ bu baax mooy kan, waaye seen bakkan moo leen jiital ba mënuñoo nangul yonent bi, waaye xam nañ ne moo gën ci ñoom, xam nañ ne moo gën a dal ci ñoom, xam nañ ne moo ëpp kóolute ci ñoom, bañ tuddee ko al amin. mu ne ko liste baa ngi nii, ñi ma dénk xaalis ñëpp mu ngi nii, bind naa, wax naa ñu bindal ma ko, ku ci nekk la ma ko yoreel mu ngi nii. tëddal fii ci sama kawlal bi, nga fanaan fii ci sama néeg bi, sàngool sama mbàjj mi, alal gii soo xëyee suba na nga leen ko jox ñoom ñëpp, nga fay leen seen alal, doog maa fekk Madina. waaye nag na nga xam leen mooy heure buñ la rayee gàddul naa la sa àjjana. Alioune tëdd sànku. fekk na boobu yonentu bi wan nañ ko nag, wan nañ ko ne ko Madina mooy sa palaasu gàddaayukaay, ndax la fatha illa ba'dal hijri, kenn du am ubbeeku lu mooy dangaa gàddaay. moo tax Baay daan faral di wax naan hamdan liman fi zikrihi qul siiru fil ardi man saralahul bashiru. dee leen ne foog mu gàddaay. am na maamam yonentu yàlla Ibrahima gàddaayo woon ba muy den naan indi zahibun ila rabbi sayahdini, maa ngi gàddaay dem ci suma borom dana ma jubal.
Musaa ne inna maahiya rabbi sa yahdini man it maa ngi gàddaay di dem maa ngi ànd ak yàlla yàlla dina ma jubal. kon anbiyaaw yi ak mursaluuna yépp gàddaay nañ. moo tax sallallahu alayhi wa sallam di waajal gàddaayam. wax nañ ne Abu Salamata mooy ki nga xam ne moo njëkk a gàddaay ci muhaajiriina yi ci saxaaba yi. après ñu mujj di leen gàddaay yonentu di leen wax nañ daw ñuy génn nànk-nànk di dem di génn nànk-nànk di dem bi guddi googu nag ñu jël mbedd mu nekk ñu def fa ñaar jox leen jaasi. sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ci biir néeg bi ñoom yéeféer yi wër nañ kër gi wëraale mbedd yépp xam nañ ne mi ngi ci biir. yàlla yabal Jibril ne ko demal wax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bum fanaan màkk na gaawantu génn. ndogul yàlla baa ngoog na gaawantu génn. sallallahu alayhi wa sallam daa di ànd ak Abubakar bi muy génn yàlla jox ko nag benn sërru wa jaxalnaa min bayni aydihim saddan wa min xalfihim shaddan fa axshaynaahum fahum laa yabsuru. def nañ ci seen kanam miir def ci seen gannaaw miir gëlëmal nañ leen ba ñoom mënuñu laa gis yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. wa jaxalnaa min bayni aydihim saddan wa min xalfihim saddan fa axshaynaahum fahum laa yabsuru. ci seen kanam ak seen gannaaw yépp ay kiiraay la fa yàlla def. yonentu mënuñu koo xool ci seen kanam gis ko mënuñu koo xool tamit ci seen gannaaw gis ko. yàlla digal ko nag ne ko tibbal ci suuf si nga xëpp leen ko. yonentu tibb ëf ñoom ñépp ñu nelaw. mu génn di leen jéggi benn par benn kum ci jéggi rek yëkkati suuf dugal ko ci sa biir njañ gi. ñoom dañ daan bari karaw waa Quraysh. dugal ko ci sa biir karaw gi ba mu fees mu jéggi la def ko keneen noonu jéggiwaat defaat keneen noonu jéggiwaat. Abu Jahlin Abu Sufyaan Waayil ibn Aasi Umayata ibn Xalaf Ubay ibn Xalaf Utbata ibn Rabi Shaybatu ibn Rabia kenn desut. ñoom ñépp noonu la leen def jéggi leen dem. bi mu génnee nag di dem sallallahu alayhi wa sallam ma nga naan yàlla yaa nga ma génnee dëkk bi nga xam ne moom laa gën a bëgg muy Màkk. yaa ngi may yóbbu ci dëkk bi nga xam ne moom nga gën a bëgg muy Madina. moo tax xijra gi min Makkatal Mukarrama ila Madinatil Munawwara loolu mooy gàddaay gi dafa jóge ci dëkk bi gënal yonent bi parce que néegëb yàlla bi fa la ne. looloo tax Makka gënal yonent bi. ma ngay jëm Madina dëkk bi gënal yàlla parce que foofa la raw doom bi nar a nekk foofu lañ ko nar a denc. donc yàlla ak yonent ngoog sallallahu alayhi wa sallam. li yàlla gën a bëgg mooy yëfi yonent li yonent gën a bëgg mooy yëfi yàlla sallallahu alayhi wa sallam. ànd ak Abubakar daal di yéeg ci gëléem gi ñu départ dem. saay-saay yi biñ yeewoo ay boori midi ñu yeewu ku ci nekk naan waa lu xew ana Muhammad laay abu Jahlin Abu Sufyaan ñoom ñëpp ñu yeewu gis nag ay suuf ci seen bopp yi. ñu ne waa ku ñu def nii ñu ne Muhammad dem na ñu ne déedéet demut mu ngi ci biir néeg bi. ñu ne kii kay njabar nañu rek. Iblis ne laay man ba ma yàlla bindee ba léegi mosuma nelaw maa ngi doog a nelaw tey. te moom moo leen waxoon ñu ne ko yow Iblis yaa waxoon yaa ñuy garde te yow yaa ñu njëkk a nelaw ñun ñëpp yaa ñu njëkk a nelaw mu ne ko waa ji njabar nañu rek yonent bi njabar nañu. waaye nañ leen dem ñu seet ci biir néeg bi ñu ñëw gis am na ku sangu ci ak mbàjj yonent bi ñu ne lii de mbàjj yonent bi la. mbàjju Muhammad bee nekk ni kay ñu ne waaw fii kay néegam la ñu ne waaw ñu am na ku sangu kon kay demut ñu ne waaw war kii demut kay am na ku nekk ci suufu mbàjj mi. ñu ñëw jàpp mbàjj mi di xëcc Alioune di naj boppam ci mbàjj mi bañ a génn. ñu xëcc ñu ne kii du yonent bi. Alioune moo gënoon a gàtt yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi njoolutoon waaye tamit gàttutoon. waaye su toogee ñu njool ñi da leen di sut mbaa mu tolloo ak ñoom su toogee ñu gàtt ñëpp moom mu leen di sut su taxawee ak ñoom sallallahu alayhi wa sallam. ñu xëcc mbàjj mi rek mu yàlla ñu ne ay kii Alioune la ti. ana yonent bi mu ne ànd ak seen toroxtaange bakkan yonent bi dem na sallallahu alayhi wa sallam. yàlla yóbbu na yonentam gàddaay na. ñu ne acca nañ leen dem wëri ko. Alioune ne leen seen yëbbante yaa ngi nii nag
seen xaalis yi mu ngi nii yonentu yóbbuwut kenn ci seen xaalis. ana diw mu ne maa ngi nii mu ne ko sa xaalis a ngi nii ana diw mu ne maa ngi nii sa xaalis a ngi nii ku ci nekk mu jox leen yóbbante bi leen yonentu yóbbante liñ ko dénkoon ci xaalis ndax moo nekkoon baytimaal moom lañ gënoon a wóolu ci ñuy dox ci biir Màkka sallallahu alayhi wa sallam. ñu laaj Alioune ne ko waaw ñoom biñ ñëwee di xëcc mbàjj mi da nga doon bañ na doo génn ci mbàjj mi lu tax mu ne li ma yonentu garantil ne su ma dee ma dem àjjana moo taxoon ma doon xëccu pour bañ a dem pour bëgg ñu ray ma ci kaw lal bi jam ma jaasi wala jam ma paaka ma dee foofu ma dem fanaani àjjana loolu moo ma gënal moo tax aarifuuna yi jamono bu nekk rek ñi ngi bëgg a dem ci seen borom jamono bu nekk ñi ngi bëgg a dajeek seen borom daje googu ñu bëgg a dajeek seen borom bëgg googu ñu ko bëgg moo tax jamono bu ne dañuy jàpp ne bés boobu mooy seen mujjël di bés duñ fanaan duñ yeewu suba suñ fanaanee tey jàpp nañ ne duñ yeewu suba loolu mooy jikko aarifoona. ñu génn daal di dem yëg ci gëléem yi départ dem ñoom it ñu topp leen yonent bi ànd ak Aboubacar agsi ba ci benn xunt sallallahu alayhi wa sallam muy xaaru sawda fële ca xaaru xiraay foofa la alxuraan gi wàccee ci moom waaye beneen xunt bi nekk ci yoon bi boobu mooy xaaru sawda sallallahu alayhi wa sallam ñu agsi Aboubacar daal di mu ne Aboubacar lii xunt la de mën nañoo noppaloogum fii parce que ñi ngi daw rek ci désert bi ñu daal di d'accord wàcc gëléem yi daal di yonentu dem bay dugg baabu Aboubacar ne ko xaaral ma njëkk a dugg su amee luy rey mu rey ma te yow nga dund mu dugg gis ay pax ci biir xunt bi ay pax yu bari mu dindi kaala gi ci saa sa commencé xotti di fatt pax yi Aboubacar tukkikat la xam ne pax yi paxu jaan la mu fatt xotti mbubba mi fatt loo ndigg gi morso ba mu ca takkoon mu dindi tamit fatt di fatt ba mu des benn pax mu daw ci pax mi bés fa oom bi daal di toog ne yonentu sang bi mën ngaa dugg si yonentu ak si dugg xool ba ci yàgg fekk fi Babacar toog mu jëm ci Babacar ak si Babacar a ngi toog ferankulaayu mu jël boppam bu tedd bi jël lex bi teg ko ci pooju Aboubacar daal di gëmm nelaw na xaat bàyyi mu ne tanaamu la aynu wal qalbu laa yanaamu bët bi dafay gëmm waaye xolam bi sallallahu alayhi wa sallam du nelaw mukk mu gëmm Aboubacar jékki-jékki rek yëg benn matt ndekete jaan ji matt na ko am na benn jaan bu nekk ci bunt pax mi nga xam ne fa la fattee tànk bi jaan ji matt ko dangar ji commencé yéeg Aboubacar commencé ñaq bi dal ci lexu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne xifeet bëti ne ko Babacar lan la mu ne ko dara sang bi dara noppalu yonent bi gëmmaat bëti sallallahu alayhi wa sallam lu mu la laaj moo la ko gën a xam moo tax ñaari laaj moo am dafa am laaj pour xam ak laaj pour bàyyi loola xel moo tax léegi da ngay dem ci alxuraan nga gis yàllay laaj yàlla soxlawul pour xam waaye su yàlla su jékkee-jékke ba ci yàgg mu ne alaysa allahu bi ahkamil hakimin xanaa du yàlla moo gën a xereñ ñi xereñ yëpp laajut pour xam ndaxam moom xereñ na wala xereñut waaye dafay laaj pour bàyyi loola xel lim la bëgg a tontu moo tax yonent bi muy laaj Babacar moo gën a xam ne jaan ji moo matt Babacar ne teg ba ci yàgg ronq ñaq yi commencé waat ndax dangar gaa ngi yéeg yonent bi jóg toog ne ko Babacar lan la jaan ji daf laa matt mu ne ko waaw daf maa matt mu ne yonent bi ne ko yow jaan ji génnal jaan gi ne buxeet génn ci paxam daal di fees xunt bi xaat gudd ba nga ne lii lan la mu ne ko yow xanaa doo jaamab yàlla mu ne ko kay jaamab yàlla la assalaamu alayka ya rasulallahi maa ngi lay nuyu yow yonentab yàlla bi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa Xuraysh rek ñoo koy ab waa Xuraysh rek ñoo koy fonto waa Xuraysh rek ñoo ko xamut waaye mbooleem mbindeef yépp xam nañ yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan na dox ba ci yàgg mu ne tekk taxaw ab garab di wax ak moom comme xabatu sawda garab googu nga xam ne dafay faj nga xam ne lépp yonentu nee na daanaka lépp lay faj ba mu des dee mooy boroom donj yu ñuul yooyu
yonent dafa ànd ak Babacar di dox Màkka rek romb abatu sawda garab gi rek garab gi ne ko assalaamu alayka ya rasulullah yonentu ne këj taxaw mu ne ko man maay xabatu sawda yàlla def na ci man lii def na ci man lii def na ci man lii damay faj lii damay faj lii damay faj lii soo defee lii ak lii commencé di ko expliquer noonu la daan def day romb garab rek garab gi nuyu ko wax ko njëriñam wala mu romb ab rabu àll bi nuyu ko wax ko ab njëriñam sallallahu alayhi wa sallam moo tax su ko waa Xuraysh di fontoo ak di ko saaga ak i demee nan faalewu leen sax sallallahu alayhi wa sallam ndax lépp li yàlla bind mi ngi koy teral am teggin ci kawam mu ne ko yow xanaa doo jaamab yàlla mu ne ko kay ñun ñëpp xam nañ ne di nga fi jaar ci sa gàddaay gi ma di la xaar pour ziyaare la Aboubacar dem di fatt bunt bi pour bu ma génn bu ma la gis ñeenti junni at maa ngi xaar moo tax ma matt ko mu ne ko nga matt ko ba mu nar a dee nii xanaa xamoo kii lim may jëriñ ci mission mu ne ko xam naa ko koy waaye xam ne su ma ko mattee di nga ko lëggu te dina wér moo tax ma matt ko su ma xamoon ne su ma ko mattee mu dee ñeme mu ko matt mu ko mu ne ko loolu nga xam mu ne ko waaw yonentul raay tànk Aboubacar bi rek sallallahu alayhi wa sallam dangar gi daal di wàcc ci saas mu mel ni Aboubacar dañ koo dugaloon ci ndox mu tàng ñu génne ko jaan ji ziyaara nangul yonent bi mission waaw ndekete waa Makka Abu Jahli nag Abu Sufyaan ak seeni moroom yu bon yooyu woo nañ mboolem seetkatu Makka yëpp woo leen la ñii di seet ci pertaaw ñii di seet ci ndox ñii di seet ci bant ku ci nekk ñu woo la ñu commencé seet ku seet rek ne mu ngi ci xunt bi moo tax yàlla pexe yooyu yëpp façon seet yooyu yëpp yàlla ne sip na timit ñi def pour génne yonentam bi pour rey ko waaye waxuñu ne ñooñu duñu gis danañ gis waaye yàlla dafa sip procédé yooyu moo tax ñiy seetee pertaaw amut kenn ku ci am xaalis amut kenn ku ci am wërsëg amut kenn ku ci am leer ñiy seetee bant amut kenn ku ci am wërsëg amut kenn ku ci am leer amut kenn ku ci am ngëm yàlla loolu procédé yooyu yëpp yàlla daf ko sip keroog kenn rek ci seetkat yi moo ñëwut mooy kiy seetee suuf mooy ramlu moo tax moom dong moo dese barke ba léegi te mag ñi tamit boobu dong lañ bëgg seetee suuf bi ramlu gannaaw boobu seet yi ci des yëpp benn baaxu ci te ku koy def da nga ñàkk wërsëg te da nga ñàkk leer tamit te ci lu bon rek la lay xiir soo moytu lu tax ndax ñoom ñoo feeñaloon yonentu bi keroog biñ agsee nag ba ci xunt bi ñu ne fii ngeen wax ñu ne waaw Abu Jahl ne yéen a mën a fen fii xam ngeen ne su fi nit duggoon jargoñ bi du ñëw fii ràbb fii kon jargoñ bi du fi ne ñu xool gis benn toile d'araignée jargoñ bu ràbb ñu xool ci suuf gis benn pitax boo xam ne jur na juróom-ñaari nen mu ngi foofu pitax maa ngi taxaw ci wet biñ agsee rek pitax bi naaw ba pare ñu xool gisuñu benn trasu tànk lu wane ne ñoom dugg nañ foofu Abu Jahl ne leen da ngeen fen nañ leen continue balaa ñoo yonentu bee rëcc xam ngeen ne fii kenn nekku fi fekk Jibril la yàlla yabal mu ñëw wax jargoñ bi ne ko sa borom nee na nga ràbb fii gaaw waaw buñ feeñal yonentu bi yëpp mukk ràbbal mu ràbb ko ràbb gu gaaw mu ne picc mi benn pitax la mu ne mu wax ko mu jóge àjjana te ñëw nen gaaw ci buntu bi comme ça ñu jàpp ne pitax bu nen fii nit jaaru fi pitax bi daal di nen foofu ci saa si juróom-ñaari nen jekk faa sa rafet kaala ma ngay wax ni pitax moomu yàgg na ñëw di ko aw suy way yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam abal qalbu illa an yakuna mutayyama xalifaha rahmin bu nabi muxayyama abitu bi leyli timmi shahraana munsida li zikri lazi qattaaba bat an wa mahtama usaa jillu fihi wurqa leyli pitax yooyu daan ñëw pitax yooyu daan ñëw xamaamatu yooyu su bàyyi daan way yonentu bi ñu nekk ci kaw seng bi ak ci kaw tuile bi di yëngatu bàyyi mu ne mooy keroog pitax moomu doon nen ci buntu xunt bi sallallahu alayhi wa sallam yéeféer yi continuer dem yonentu def na 3 fan ci xunt woowu ñoom ña ngay wëri ña ngay nekk ci àll kett ndeg ba ca désert ba di wër fekk yàlla ngi nëbb yonentam bi foofu Aboubacar wax Abdoulaye Wurayqit ne ko dellul sama kër na nga wax sama doom Asma ne ko mu jox la lekk defaral la am kii nga indi ñu lekk
ndax ndox mi jeex na seel yi Abubakar indi woon jeex na tàndarma ya tamit jeex na. Asma dana yéeg ca gëléem ga laqatu Abdoulaye laqatu ko ba mu agsi mu defal yonent bi ak papaam ñu lekk mu delluwaat 3 fan ña nga fa ci xunt bi ba ci yàgg rek yonent ne aca jot na nañ leen dem ñu daal di génn. am na benn waay boo xam ne mu ngi tudd Siraaxatu ibnu Malik diggante Makka ak Medina am na benn dëkk bu nekk foofu moom moo ko muy buur bi yëg na nag ne waa Xuraysh joxe nañ 100 gëléem ci ku mën a jàpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. gardam yi daw ñëw ne ko gis nañ 2 gëléem 3 nit ña nga ca yaakaar nañ ne doomi Abdalaay bi woote yonent te waa Xuraysh ne ku ko jàpp am 100 gëléem mooy dem noonu acca ñu daal di dem. waaye yàlla mooy défendre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullit yi rek sax yàllaa leen di défendre astamaak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na ko inna allaha yudaafihu anil lazina amanu yàlla mooy défendre jullit ñi astamaak moom nag wallahu yaxsumuka minan naas du ñàkk si ci yow. waaye Siraaxatu biñ ko waxee loolu rek nitu àdduna ak ni mu bëggee alal mu daal di génn yéeg ay fasam ñu commencé topp ñooñu ñuy wax ba jékki-jékki rek mu seen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko kii du Muhammad ibn Abdullah mu ne ko man la kay mu ne ko yow fay nañ ci yow 100 gëléem ko la jàpp yow foog ma jàpp la delloo la waa Makka. daa di dàq fas bi jëm si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent ne suuf wan na ko suuf si wan fas wi ba muy àgg ci biiru fas bi Siraaxatu mën a tuta yëngatu mu ne lii lan la mu ne ko xamoo lii lan la Siraaxatu doo ragal yàlla maa ngi lay ragalloo benn bés boo xam ne faw dana ñëw muy péncam yàlla bi soo ragalul yàlla ragalal yàlla mu ne ko soo may bàyyi ma bàyyi la mu ne ko su ma la bàyyee nga bàyyi ma mu ne ko soo ma bàyyi rek ma bàyyi la danga maa njabar nii soo may bàyyi ma lay bàyyi njabar bañ njabar loolu xar baax la yonentu daawoon njabar muxjiza la sallallahu alayhi wa sallam mu bàyyi ko mu ne suuf bàyyi ko suuf si bàyyi ko fas bi ne waa tëpp ci kaw suuf si génn ci pax mi Siraaxatu xool gis fas bi libéré la mu ne ko waaye 100 gëléem lañ wax ci yow de yonentu ne ko ba ci lan rek mu songaat ko dawati suuf si yàlla yonentu ne suuf jàpp ko mu jàpp ko nag ba nga xam ne baatu fas bi rek mooy feeñ léegi tànkam yi sax moom Siraaxatu mu ngi ci biir suuf si mu yuuxu waaw sang bi bàyyi ma soo ma bàyyee ma bàyyi la mu ne ko su ma bàyyee nga bàyyi mu ne ko soo may bàyyi ma lay bàyyi mu ne ko Siraaxatu doo ragal yàlla ba bés ñëw sama saaba yu toj Faris dindi nguuru Faris samp fa drapeau l'islam ñu indi la teg la ca siis ba buur ba toogoon di Kisra ñu yëkkati ngàngunaay ak Kisra bi ak mbaxanaam gi dëppal la ko ci sa kaw bopp bi nga jiite Kisra mu ne ko ban Kisra ngay wax mu ne ko Kisra anu Sharwana laa lay wax Kisra mooy Iran gi tey Iran gi jamono bi yonent bi di dund 2 réew yi ëppoon doole mooy Rome mooy Italie gi tey ak Faris mooy Perse moom la ñuy wax Iran gi mën ngaa wax rek ne tey comme 2024 Amérique ni mu baree doole nii ci biir àddina bi noonu la Iran meloon yonentu bi nag wax loolu Kisra xam nga nit koo xam ne gëmut yàlla foog mu jaaxle ci loolu ne ko Kisra ngay wax mu ne ko waaw mu ne ko man mii ma nekk buuru Kisra mu ne ko waaw mu ne ko loolu dana am mu ne ko loolu dana ñëw mu ne ko waaw waaye bàyyi naa la daal di dindi jaaro bi nekk ci loxoom moom Siraaxatu ibn Malik ne yonent bi jëlal nga takk jaaro bi fi mu ne nii fii ba fa ngay jëm lépp maa ko moom koo fi dajeel loo ko gis mu yor ko wan ko jaaro bi rek dana la jox li nga bëgg yonent ne ma ko soxlawu ma sa garanti man yàlla laa àndal inna allaha maana yàlla laa àndal keroog la alxuraan di nettali is axrajahu allazina kafaru saani isnayni su fekkee dimbali ngeen ko moom yàlla dimbali na ko ba pare ala tansuruhu faqat nasarahu llah is axrajahu allazina kafaru saani isnayni is huma fil xaari is qaala li saaxibihi laa taxzan inna allaha maana loolu balaa ñuy génn ci xunt bi la moo tax yonent bi doon laaj Babacar ne ko maaza tazunnu bi isnayni allahu salisuhuma loo foog ci ñaar ñoo xam ne yàlla moo leen ñetteel moo tax biñ génnee nag di dem
yàlla ne wàcce na sakinatu bi ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wal jahalal kalimata lazina kafaru sufla wa kalimatullahi hiyal ulya yàlla mu ne nag waxi yéeféer yi li ñu wax ne daañ ko rey loolu yàlla daaneel na wax boobu noonu wax boobu du jóg ci kaw mu waaye wax bi yàlla wax ne dana dimbale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moom ca kaw la jëm moo tax kalimatal lazina kafaru sufla toujours lay doon kalimatullahi hiyal ulya ca kaw la jëm toujours moo tax képp ko ànd ak yàlla ca kaw nga jëm képp ko ànd te keneen ku duwut yàlla ci suuf nga jëm sallallahu alayhi wa sallam daa di romb siraqatu moo tax bi yonent bi demee ba génn àdduna Abubakar toog ba génn àdduna Umar moo toog ba rey Kisra jël nguur gi samp fa drapeau l'islam Omar daf ne ana siraqatu ibnu Malik fekk dugg na ci l'islam tuub na ba bokk ci saxaaba yi ba bokk sax ci ñi jiite Omar ne ana siraqatu mu ne ko maa ngi nii mu ne ko ñëwal mu ñëw mu ne ko taxawal mu taxaw mu ne ko ngàngunaayu Faris a ngi nii yonentu yaa ngi fàttaliku la yonentu waxoon siraqatu jooy yu métti ñu ne ko looy jooy mu ne li ma ko gëmutoon keroog ba mu ma koy wax moo tax may jooy waaye xam naa ne moom lu mu wax dëgg la Omar nañ na ñëpp wax allahu akbar ci li yonent bi waxoon te la mu waxoon dëgg la ñëpp ne allahu akbar mu riir allahu akbar goo xam ne lu mot ay 50,000 soldats 50,000 soldats ñëpp waxandoo allahu akbar ñu jël trône bi mbaxana mi sampal ko siraaxatu mu toog keroog nekk gouverneur u Iran sallallahu alayhi wa sallam lu mu wax dëgg la ndax yàlla moo koy waxloo wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha duy wax dañ koy waxloo te ki koy waxloo qawluhul haqq wa lahul mulk ki koy waxloo waxam bu ne dëgg la te moom nguur ñu continuer di dem yonent ngi mar sallallahu alayhi wa sallam Abubakar ngi mar gëlëm yi yaa ngi mar Abdullah ibnu Urayqit tamit mu ngi mar parce que seen ndox yi jeex na seen meew yi jeex na li ñu yoroon ci provision yëpp jeex na ñu jékki ba ci yàgg rek yonentu seen benn xayma ci digg àll bi mu ne Abubakar nañ jaar ci xayma gale ñu xool ñu fa nekk ñu agsi fekk xayma gi am na benn jigéen bu fa nekk bu tudd Ummu Mahbat boobu jëkkëram génn na dem di wuti luñ lekk moom rek lañ fa fekk yonentu bi wàcc gëléem yi ñu agsi taxaw yonentu ne Babacar nuyool te nga ñaan ndax mën nañoo dugg Abubakar ñaan daal di nuyoo ñaan ndax mën nañu dugg ñu dégg baatu jigéen bi ci biir mu ne leen bismillah dugg si leen ñu dugg si agsi yonentu sallallahu alayhi wa sallam tàggoona pour dugg ñu may ko mu dugg waaye bi mu agsee ba léegi tawgagut agsi na mu ngi taxaw mu ne Babacar ñaan ko pour ñu toog mu ne ko ndax mën nañoo toog mu ne toog leen ñu toog yonentu dawal bëtam xool ba ci yàgg mu gis benn gàtt benn bëy boo xam ne yax yaa ngi feeñ bëy baa ngi tuuti ba dafa yaakaar sax ne seeni borom dañ ko rusa ray ndax lim ndaw yonent bi dee Babacar ne ko doo ko wax ndaxam mën nañoo may meew ci bëyam bi Babacar ne ko sang bi nee na ndax mën nga ñoo may meew ci bëy bi Ummu Mahbat ne ko bëy bu mos a jur ak bëy bu ndaw bi nu muy génnee meew xanaa seetlu leen li ngeen di wax mu ne ko nee ko rek mu may ñu essayé bàyyi mu ne ndaw si ne jël leen man de mosuma gis bëy boo xam ne mos a jur ba pare di am meew jël leen mu ne Babacar dem jël bëy bi mu ne li muy xëcc bëy baa ngi yàkkamti pour ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp a ko xam bëy bi avancé ñëw ci yonent bi daal di koy wan gannaaw xaat daal di sëggal baat bi yonentu jël loxo bi jaarale ko ci ron bëy bi rek ween yi daal di fees xaat bëy bi daal di funki xaat daal di rëy Ummu Mahbat jóg taxaw jaaxle mu ne ko neexu mu abal ñu bool mu ne ko sang bi mu ne nga abal ko bool Ummu Mahbat mu ne li ma yéem mooy moom li muy wax nànk lay wax waaye ki muy waxal Abubakar day dégg li muy wax mu ne ba pare Abubakar a ngi yàkkamte su yonentu waxee
mu jóg jëfe lool mu ne waaye nag kii mu jàkkaar lool musta gis ku rafetee ni jëbu rëy bi bopp bu rëy bi karaw gu bari gi faas yaa ngi jokkalonte ak sikkim bi weex tàll mu ne bëtam yaa ngi rëy bakkanam baa ngi nes-nesi kanamam gi dafa mel ni dafa am ay brillant yuñ def ci biir kanamam gi sallallahu alayhi wa sallam mu ne mi ngi dal suy wax nànk lay wax mu ne suy gersu dafa mel ni jëmmam ji yépp mooy wëlbatikundoo mu ne bi muy duggsee nag am na benn xet benn parfum bu ànd ak moom bu duggaale ci biir xayma gi mu ne lu neexee noonu mosu ko gis xam nga yonentu sallallahu alayhi wa sallam parfum bi huut la woon parfum bi daan xeet Zayd ibn Haris nee na huut lay nirool sallallahu alayhi wa sallam moo tax sëriñ si bëgg huut lool sufiyanke yi bëgg huut lool mu daa di indi bool bi yonentu bi rat jox Abubakar Siddiq ne ko jox ko ne ko mu naan mu jox Ummu Bahbat mu ne ko déet naa leen mu ne ko ndigal la moom lu mu wax rek la ñuy def mu naan yonentu rattaat jox Abdullahi ibnu Warayqit yahud bi ne ko na naan yahud bi naan yonentu rattaat jox Abubakar Siddiq ne ko naanal Abubakar Siddiq naan yonentu bi mujj naan ñu laaj bàyyi lu tax yonentu def lool sang kay soo ñëwee jiite ñëpp yaa war a naan ba pare doog a jox mu ne déedéet saaqiyal qawm axiruhum shurba ki nga xam ne mooy nàndal xeet bi mooy mujj naan sallallahu alayhi wa sallam mu ñaanal Ummu Mahbat génn daal di dem ànd ak Abubakar Siddiq waa Madina ñëpp ña nga fa di xaar kenn rek moo des ñaar rek a des muy Alioune te ci fajar bi presque daanaka agsi na bi mu pareeg ñooñu jox leen seen alal rek agsi na ki mujj ñëw nag mooy Omar ibn al-Khattab yonenta ngay dem Omar ibn al-Khattab yeewu bàyyi ba ay boori 2 heures 3 heures mu génn këram yéeg ci gëléemam ñëw ba ci kaaba gi mu taxaw mu ne leen nit ñu xasaw ñu bon ñi ñëw leen man du ma nëbbatu su may dem Madina ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw leen song ma da ngeen ne ku jóg ngeen song ko ñëw leen song ñu ne ko ñëw waxu ñoo ak yow mu ne xam ngeen li tax mu waxu maageen waxu leen ak man képp koo xam ne bëgg nga sa jabar tënj la ñëwal léegi képp koo xam ne bëgg nga say doom nekk ay jirim ñëwal léegi kenn ci ñoom ñemewut a yëngatu radiyallahu anhu mu romb leen fa bi muy agsi bi yonent bi di agsi Madina nag fekk na fukki fan ak ñeent ñi ngi koy xaar waa Lansaar suñuy xëyee bàyyi mu ne dañuy yéeg ci kaw garab yi ñiy yéeg ci kaw miir yi ñuy xaar yonent bi fajar la ñuy xëy ba presque 14 heures duñ mën a dem tànk yonentu agsiwul suñ demee ba 14 heures 15 heures nag ñu ne ñëwatut ñu bàyyi noonu keroog nag ñu toog ba ay 15 ba ci 13e jour bi ñu xaar ba ay 15 heures 16 heures yëwut ñu dem ca suba sa nag bañ xëyee ñëw di xaar rek benn yahud daw agsi ci ñoom ne leen seen sang bi ngeen di xaar mi ngi ñëw maa ngi koy seen ñëpp yéeg ci kaw gëléem yi ñiy yéeg ci kaw miir yi ñiy yéeg ci kaw garabu tàndarma yi ñu commencé di way taala al badru alayna min shaniyati wada wajabat shukru alayna ma daa lillahi daa jixta li sharafal madina marhaban yaa xayra daay noonu lañ doon waye ñoom ñëpp ñi ngi way yonentu ak ñi ngi tëgg yonentu ak si sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci kaw gëléem gi moom ak Abubakar Siddiq sang su motee sang ñi muy àndal ñëpp dañuy niroog moom ci la ñuy xam ne sang la yonentu dafa suub Abubakar ba Abubakar ak yonentu comme ay cheikh ndax soo baaxee fa nga nekk ca mbaax ñi nga àndal ñëpp fa nga leen di yóbbu sooy naaw ñi ngay ànd yëpp da nga leen di naaw la sooy lekk ñi ngay àndal yëpp dañoo war a lekk sooy naan ñi nga àndal yëpp dañoo war a naan soo màggee ñi nga àndal ñëpp dañoo war a nekk ñu màgg soo teddee ñi nga àndal ñëpp dañoo war a tedd sallallahu alayhi wa sallam noonu la def Abubakar mu dem ba niroog moom ci lépp nag ci ay wax ci ay jëf ak ci xaalam sax Abubakar Siddiq dafa mujj niru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sibhatallahi wa man axsanu min allahi sibhatan wa nahnu lahu haabidun yàlla moo mën a cuub
moo tax su amee cër ca yàlla ko àndal rek cuub ko dafay mel ni yow. lansaar yi jaaxle ana Babacar ana kan mooy Aboubacar kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Babacar gis loolu ne dañ koy waaj a jaawaleeg yonent bi mu ne cëpp ci gëléem gi wàcc génne kaala gi kaala woo takk ko ci ndigg li commencé wër yonent bi gëléem gi yonent nekk di ko wër. yonent bi ne ko Babacar li yay lan mu ne ko ñoom damay ragal ab xecc wala ab jaasi wala ak paaka ñu sànni ko mu dal la tax day daw taxaw ci ndijoor bi dawaat taxaw ci càmmoñu yonent bi daw taxaw ci kanamu yonent daw taxaw ci gannaaw. mu ne ko looy def nii mu ne ko man ma dee moo gën yow nga dee man su ma dee dara du xew waaye yow soo dee mission bi dafay taxaw moo tax yow waroo dee. ci gàddaay googu nag ci la yàlla digalee waale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow ak sa saaba léegi ku leen tooñ rek fayu leen. uzina lillazina yuqaatiluuna bi annahum zulimu wa anna allaha ala nasrihim la qadir. yàlla digal na leen pour fi mu nekk nii nag ku leen tooñ ngeen fayu moo waral gàddaay gi. aaya boobu moo waral gàddaay gi. yonent bi ñu ne kii nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ci nekk naan ko kaay ci man. ña njëkk a ñëw ñooy bani amru ibn awf ñooy daanaka sang Medina ak bani asad. Medina nag ñaari giir ñoo fa nekk xasraaj yi ak xawsa yi ñoom ñaar ñëpp ñuy xëccoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ci nekk naan ko kaay mu ne bàyyi leen gëléem gi rek ci ndigal lay woy gëléem gi moom xam na fi mu war a dem. Aboubacar wàcc Abdullah ibn Urayqit tamit wàcc yonent rek nekk ci gëléem gi. Aboubacar mu ngi yor saagu yonent bi am na kenn ci waa lansaar ku tudd Abu Ayyub al Ansaar yi ñëw ci Aboubacar ne ko lii mooy bagaasu yonent bi mu ne ko jox ma teel la. Aboubacar jox ko rek mu daw ak moom ci biir këram rek denc ko. ku am xel la woon ci ñi njëkk a mokkal alxuraan sax ci la bokk. nee nañ mooy ñetteel bi ki mokkal. Ubay ibn Kaab moo njëkk a mokkal alxuraan. Tamimu Daari Abi Roqiyata moo ci topp. Abu Ayyub al Ansaari mooy ñetteel. Usmaan ibn Affan mooy ñeenteeli nit bu mokkal alxuraan. Ubaadata ibnu Saabit mooy juróomeel. Abu Zeyd al Ansaari mooy juróom benneel. Zeyd ibn Saamit mooy juróom ñaareel. juróom ñetteel bi mooy Abu Dardaay. juróom ñeenteel bi mooy Muaz ibn Jabal. Abu Ayyub al Ansaari nag moo jël bagage yonent bi rek dem na bugg denc ko këram moom nag étage la am rez-de-chaussée ak R+1 loolu mooy këram ku amoon wërsëg la. yonent bi ne bàyyi leen albaaw mooy gëléemam gi ñii ne dul la tudd ñii ne albaaw mu ne ko bàyyi leen ko ci ndigal lay def mu dem ba ci yàgg mu taxaw ci benn place daal di demaat ba ci yàgg mu góor wàcc jël baat bi tëral ko daal di yuuxu moom gëléem gi. yonent bi ne fi mooy wàcc waay bi incha allah rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta xayru munzilin mu daal di wàcc foofu nag moo war a nekk jumaa yonent bi te jumaa jee kër gi ñoo war a dend waaye mirbat boobu dañoo wax ne ay cheikh wala may ni yatimay ni fil madina ñoo moom ñaar yooyu kenn ki mi ngi tudd ay cheikh lañ fukk at ak juróom rek la ñam kenn ki mi ngi tudd soxlu keneen ki mi ngi tudd soaylu muy firi rek li yomb ak la yomb loolu lay firi ñoom ñaar ñoo moom foofu. yonent bi ne woo leen mu ñëw mu ne ñaata ngeen may jaayee fii dama koy jënd ñu ne ko ñun ak place bi yëpp yaa ñu moom. Lansaar Madina bokk ñook Makka fii lu ñu wax rek noonu la fële nag moom lu yonent wax ñu dindi ko Makka moo tax heure bu yàlla ne yaa ayyuhan naas waa Makka lay waxal saay-saay mais heure bu ne yaa ayyuhal lazina amanu rek waa Madina lay waxal ñu tedd ñi. moo tax bi mu bëggee jënd ñu ne ko doo ko jënd mukk ñun ak suuf si sax yaa ñu moom sallallahu alayhi wa sallam. allahumma salli ala sayyidina muhammadil fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqq qadri wa miqdaril azim salatan taftahu lana biha ya mawlana abwaab rida wa taysir wa taqliqu lana biha abwaab ash-sharr wa taqsir وتكون لنا وليا ونصيرا أنت ولينا مولانا فنعم المولى ونعم النصير سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. suñu boole woon jërëjëf bara Ahmad
dund gi dafay ne ba mel ni dootul jeex si ñëpp mbooloo woon mel ni jërëjëf Barhama suñ dund gi dafay ne ba mel ni dootul jeex